ak Alaaji Baba Ndiaye. mbaa yéena nga ca ngelaw gi jàbaajonga ci ndakaaru baaxul enquête quotidienne poussière bi kay mooy jàbaajonga ci ndakaaroog biir réew mi lu ni mel nag day woy ba dirub ñetti fan loolee tax ba ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu wér-gu-yaram di sàkku ci askan wi ñu def ay masque ngir wattandiku ci poussière bi diggéey tamit asthmatique yi am nañ seen wàll ndax ñoom médecin nee nañu bu ñu xaar mukk ba crise di soog a def seen traitement gi nañ ko tàmbali léegi-léegi bu ñu bëggee mucc ci jafe-jafe yi nga xam ne poussière bi jàbaajonga ci ndakaaru mën na ko indi Sud Quotidien ngelaw li kay baaxul ci ndakaaru ak ci biir réew mi lépp yam poussière korte la askan wi nokki réew mi Quotidien ngelaw li kay dafa pollué moo tax ndakaaru koo gis masque la yore Vox Populi ni ngelaw liy ëpp ci réew mi jamono ji ngelaw lu bon la moo tax réew mi fépp poussière waaye sénégalais yi moom xaaruñu ko leen ko wax ñaari yoon ndax ko ci gis masque am la yore ngir fàggandiku yéegleekaay bi ne am na yéen ci pharmacie ci ndakaaru masque moom amatu fa lépp a jeex tàkk te ngelaw li ëpp ndakaaru biir réew mi day wéy ba ëllëg ci alxames gi mardi gras bi de démb mardi gras général te masque yi ñoom ñoo jël réew gàddu gi couleur bu nekk itam gaa yi def nañ ko laas ne poussière dëgg nag mooy jabaajonga ci biir réew mi Sénégal jamono joojee coronavirus bi tere nelaw askan wi réew mi Quotidien nag walante gi moo gaaw ba tax mbir yi fi mu ne nii caaxaan faaxee dëgg a dees ndaxte léegi mbir yee ngi tàmbalee doy waar ndaxte réew mi Chine kot lu toll ci ñaari junne ak juróom benn téeméer doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan fukk ak juróom ñàkk seen bakkan te Iran boobule réew sax jëriñ ñu nekk wàllu wér-gu-yaram gi muccul ci coronavirus bi réew mi Quotidien ne Corée du Sud moom fukki doomi aadama ñoo fa ñàkk seen bakkan juróom ñaar ci Italie yëglekaay bi ne gox gu ñu naan Toscane ca Italie jàngoro gii di coronavirus juuxu na fa enquête Quotidien walante gi moo gaaw te léegi nag mbiri pandémie générale la te lu ëpp juróom-ñett fukki junni doomu aadama amee nañu biir jàngoro ci àdduna wërngal këpp loolee tax ba CEDEAO télé dafa am mboolem réew yi ci bokk jox nañ lay ngànnaay ngir nga fàggandiku ci biir jàngoro Karim Wade ibn Abdoulaye Wade Khalifa Ababacar Sall maire bu Ndakaaru ba woon ba tey ñoo jàngoro dialogue politique bi nu sumb ci mim réew yéeglekaay bi ne yokk ci Guy Marius Sagna njiital FRAPP France dégage ndax coow li am ñetti gaay yi ñoo ko sooke Sud Quotidien ne dialogue bi nag démb tànk jër la def ba tax sax Benoît Sambou daa gedd génn salle bi démb laas neeg am na si Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall commission politique bi nag léegi nee nañ njiitu réew Macky Sall leen ko jébbal L'Observateur ne FMI wax ne dëggam ci réewum Sénégal ndaxte nee na njëgub kanaa gi ci réew mi dafa seer yokku ba jégg dayo rax ci doole mboolemu askanu Sénégal gisuñu seen bopp ci croissance économique bi L'Observateur ne entreprise yi nga xam ne nag ñoo nekk secteur privé bu Sénégal jamono ji ci informel la ñu nekk moo tax nag seen résultat lépp néew critique ne Barthélémy Dias maire bu Mermoz Sacré-Cœur ak Bougane Gueye Dany ñoo dikkee renfort collectif ñoo lànk ñoo bañ ñaari gaay yi dañoo fas yéene léegi lànkandoo ak kuréel gi xeex ngir ñu tegg yoxo Guy Marius Sagna Barthélémy Dias ne Guy Marius Sagna la ko tee ca kaso yi mooy ba léegi Macron njiitu réew France moo bëggagul mu génn ndaxte nee na saawu Emmanuel Macron bëggee Guy Marius Sagna génn Macky Sall njiitu réew mi dana ko jëfe maanaam dina ko bàyyi mu génn laas ne Bougane Gueye Dany ma ngay wan yoon collectif bi ban yoon lañu fas yéene jaar ngir ñu tegg yoxo Guy Marius Sagna Walfadjri ne bàyyi Barthélémy Dias Jean-Paul Dias wax nay dëggam ci réew mi ni muy demee ndaxte nee na kaddu yi nga xam ne doom ji yëkkati na ko di Barthélémy Dias amul leen loo xam ne mënees na ko jàpp ne scandale la Jean-Paul Dias yamu ca ndaxte nee na ñuy wax naan dana war a soppi statut spécial bu mairie bu Ndakaaru ay buujumaan lan Babacar Diop njiital FDS démb juge bi dégluwu ko yëglekaay bi ne Babacar Diop kay démb dañu ko delluwaat fa mu jóge ndax juge bi di Samba Sall démb dikkul ci tribunal bi réew mi Quotidien moo taxit de ndax moom Babacar Diop nee na justice bu Sénégal la mu bëgg jamono ji mooy protéger ñi nga xam ne ñoo ko doon fitnaat ci kaso ba Thione Seck dàq nañ ko penc mi Les Échos ne fukk ak juróom-ñeenti millions la yoreel ki ko luwee loolee tax ñu génnee ko Libération moom ma nga ca coowal Mia Ndiaye mooy ndaw si sàccoon liiri ba noppi faat ko yëglekaay bi ne jamono ji nag lañ ko toppee mooy faat bakkan Le Quotidien ne Mia Ndiaye nag jamono ji ma nga ci loxo yoon ba tax fëgg nañ ko mandat de dépôt ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Alaaji Bekaay Mbaye mi dankaa fu waa CNG ndaxte nee na lanu bëgg nag jamono ji mooy ab tournoi gu yaatu dox diggante Balla Gaye 2 Modou Lo Bombardier ak Tapha Tine Alaaji Bekaay Mbaye ne CNG nag dafa war a génnee million ngir ñu tëgg yooyee combat rax ci dolli statut roi des arènes bi tam Alaaji Bekaay Mbaye ne lu ñu war a xoolaat la ñun ñëpp nañu ànd xool yi am ci source a yëglekaay bi ne Seynabou Ndiaye ñaar fukki ati kaso lañ ko tëgg ndax ñaari ci doomi jiitleem yi ñëwoon vacances kër jëkkër ji saabu la doon jël saabu goo xam ne tooke la fees dell di ko dugal seen bët yi di leen ko toxoñ source a ni loolee sax deewul li dee dëgg nag ca Mbàkke la xewee ndax Amadou Ngom ak doom ji Awa Ngom lanu tekki daan fëgg leen juróom benn weer yoo xam ne duñ ko tëgg yëglekaay bi ni doom ji ak baay ji dañ leen a jàpp loxo ci poos ñuy mbaran ab waay waa ji lu ne def na ko ci kër gi lu ne daj na ko ci kër gi xëy benn bés rek ka mu doon bëggal di Awa Ngom baay ja takkal ko beneen jëkkër da ngay seet loolu rek